نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر سلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجني من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen ziyaara di leen baaloo xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala yal nañu yàlla boole baal yital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi ak kilifa aada yi kenn ku nekk ñu ngi lay jox cër bi nga am ci sa borom di la ziyaara di la baalu xaq ci koor gi ñu nekk te di la baal xaq di ñaan yàlla fukki yi ñu nekk nga xam ne yu mujj yi nag lépp ngëneel bu ci borom bi subhaanahu wa taala wax rek te mooy goreel yàlla nañu ko yàlla defal ko ñi jiitu ñi ca bàmmeel yi ak ñuy ñëwagul ñëpp yàlla nañu ko yàlla defal ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye di ñëw di nuyoo suñu télé bopp Jolof Média TV bu suñu mbokk al oustaz Baba Lo bu Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum di ko ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla sàmm ko te aar ko gën a yokk pas-pasam ci góor gi bi yaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu bëgg lu ne yàlla na ko yàlla defal ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko julli di tey ñu ñëw nag ak yéen ci suñu zakatul fitri nga xam ne ci mujjantal yi lañ ko war a defee te mooy azaka lu ñu tuddee muurum koor li nga xam ne mooy muur sa koor ba nga xam ne koor gi nga doon def mu yéwan sa diggante ak sa borom wax na ne mooy kii ticket bi koy wala quittance bi koy yóbbu ci boromam mooy koor muurum koor boobu ngay dégg sarax boobu nga xam ne yow aji woor gi nga xam ne doon nga woor ñaar fukki fan yi ak juróom-ñeent yëpp wala fanweeri fan yëpp woor gi ngay sarax boobu ngay génne yonent bi nee na mooy yóbbu sa koor ca borom bi subhanahu wa taala wala moo koy yëwanal wolof nag moo tuddee ko muurum koor lii muur sa koor gi ba mën la ko yëwanal la sa borom te fan yi mu ji nag lañ ko war a di def moo tax dañ koy waxtaan balaa muy ñëw nga xam ne jot léegi mu tey bu desee ay fukki fan bu desee ay juróomi fan wala juróom-ñaari fan rek moo ciy des zakatul fitri nag buñ ko waxee arab moo ko tuddee ak zakatul fitri mooy azakay koor wolof tuddee ko muurum koor ñu ne ñu ngi koy tuddee tuxriju qabla salaatul iidi fitri yonente sallallahu alayhi wasallam nee na nag nañ koy génne moom zakatul fitri bala ñuy julli ji ca jullikaay ba ca pàkk ya wala ca àll ya ndax julli iid yi yonent bi dafa sunnaal pour ñu koy jullee ci bayaal wala ci àll waaye pas ñu koy jullee ci jàkka wala ci jumaa lu dul ñoom ñu am ngànt bu ñu amee ngànt nag ngàntal fu ñu jullee amul espace bi booba nag ñu doog a dem ci jàkka yi waaye julli iid moom kenn waru koo jullee ci biir jàkka wala jumaa déedéet ci àll ya rek wala ci benn bayaal wala ci pénc loolu foofu lañ ko war di jullee bu dee comme Ndakaaru ni la nga xam ne dafay am ngànt boobaa nag xaj na mu baax ñu jullee ko fa moo tax mu ne qabla salaat ñu ne zakatul fitri kañ lañ koy génne mu ne qabla salaatul iidil fitri yaa ngi koy génne bala ngaa julli korite gi wa tusamma zakatul fitri moom lañ tuddee azakay muurum koor ñu ne atte yi ci sharia wax nag yoxe fardun buñ la ko laajee moom lan la neel farata la boo xam ne ci borom xam-xam yëpp d'accord nañ ci ne ak ahlu sunna yëpp d'accord nañ ci yàlla moo wax ci téere bi ne xat sa dëgg-dëgg aflaha dina texe man tazakka ki nga xam ne sellal na mooy rey na bakkanam fexe na ba am taqwa allah ci koor gi lépp lu yàlla santaan ci koor gi ma nga ci woon ba mu ko defee bari wa zakara isma rabbi mu sàbbal boromam tudd boromam na mu ko war a sàbbale mu ne fa salla mu daal di julli yooyu yëpp man tazakka mooy ki génn azaka bi xat ca dëgg da aflaha yéen yàlla nee na xat ca dëgg-dëgg aflaha dina texe kan mu ne man tazakka ki génne azakay koor yëmu ci bam ko génne bar wa sa sens que zakara commencé na tudd isma rabbi turu boromam mooy booy julli ji gis nga allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illa allah wala ña ngay zikar yooyu yëpp moo tax mu ne wa sa sens que rek ba mu génne azaka rek sangu na sangam commencé tudd borom wa zakara muy tudd isma rabbi turu borom waaye ba mu paree ci tudd ga rek imaam ñëw rek fa sàllaa ñu daal di julli ne yonent subhanahu wa taala ne ku def lu nag texe nga génne sa azaka tudd sa turu borom bi dem julli ji mais boo ko defee rek texe nga yow aji koor gi moo tax subhanahu wa taala tudd ko ci alquran
qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbi fa salla yonent bi nee na aaya bii lii moo tax mu wàcc mooy koor azakay koor moo tax mu wàcc nee na fardun zakatul fitri min ramadan ala kulli muslimin wal muslimina xorran aw abdan rajulan aw imraatan sagiran aw kabiran saan min al tamri aw saan min al shaari aw saan min al urzi rek yonente sallallahu alayhi wasallam nee na azakay muuru koor nag farata la boo xam ne ci koor kenn ku nekk da ko war a génne mooy jullit bu góor ala bu jigéen moo xam gor nga xorran wala abdan jaam nga wala rajulan góor nga aw imraat wala jigéen nga sagiran xale bu ndaw nga aw kabiran wala mag nga da nga war a génne lu ñu tuddee saa mooy kilo am na ñu koy def nag 2 kilos saa buñ ko waxee mooy lii nga xam ne comme sa tënk loxo bi nga xool loxo bu mat nga xam ne gàttul gudd dafa yeb nga def ko ni tubb sotti benn defaat ni tubbaat sotti muy ñaar nga joxe ko lii la ngay génne tamrun bu dee tàndarma ngay dundee la ëpp ca dëkk ba la ñuy dundee nag la ñu war a génne asaka muuru koor bu dee tàndarma moo fa ëpp tàndarma la ñu war a génne bu dee comme Arabie Saoudi yooyu ñu génne benn 100 mina chanre wala bu dee dugub la ñuy dundee tamit dugub boobu la ñuy génne bu dee ceeb comme Sénégal lu ñu ëpp ceeb nga war a génne waaye asaka muuru koor moom kenn waru koo génne xaalis déedéet nit ñaa ngi koy def nag waaye bi gën moom mooy la ngay dundee waa dëkk ba la ñuy dundee loola lañu war a génne asaka muuru koor te mooy bu dee tàndarma la ñuy dundee ñu génne tàndarma bu dee pepp dugub la ñuy dundee ñu génne ko dee ceeb ñu génne loola moo gën foofu am na nag borom olamaa yi nag d'accord na ne mën ngaa génne weccit waaye bi gën moom bi gën mooy ñam ba ñuy dundee ahlu bal dana la ko wax ci biir la waa dëkk bay dundee lañ génne loola ci muurum koor ndax dafa war ñëpp ndax yow faqi yow mi am boo amee génne ko dem jox ko faqi boobu amutoon mën na kaa génne waaw ndax ñëpp a war a génne ndax mooy li yéwénal kooram moo tax kenn ku ne daf ko war a génne moo tax xurran la wax gor abdan ak jaam rajulan góor imraatun jigéen saxiran ak xale bu ndaw aw kabir wala bu mag wax na ni ba ci liir bi nga xam ne dafa judd fajaru tayu kii bi korite bi comme ça ñu ne tey suba la korite mu judd ci fajar gi booy génne azaka muuru koor da nga ko koy génneel moo tax gis nga yu yëpp dañ ko war a bàyyi xel xukmuhu ñene xukmaatu atte yi ci charia wax nag bëri na muy haza mu ne zakatu tatahiru saim bi ma waqa minhu min al-laghwi wa ras mu ne azaka boobu nga génne dafay nekk azaka boo xam ne dafay yéwénal yow mi doon woor mbooloonti yi nga doon def ak waxu caaxaan yi nga doon def ak jëf ju bon yi nga ci doon moo xam wax la wala jëf nee na azaka bu boo génnee azaka muuru koor boobu dana yéwénal wax jooja ba yàlla remplacer lu ko defal lu ko tiyaaba mooy azaka muuru koor boobu moo tax mu ne minal laxwi ci caaxaan yi nga doon def mooy mbalag yeeg wa rafasi ak mbooloonti aw wala wax ju bon xabiix mooy xawlul xabiix wala afaal wala jëf waaye nag li takkawoon na awnan lil fuqara bokk na ci tax li ki tax ñi gën ko génne nga jox ngir ñi nga xam ne dañoo ñàkk ndax innama sadaqata lil fuqara wal masakin wax na la ci biir alquran ñi nga xam ne moom ngay jox ndax it ñoom boo leen joxe ñu mën a am luñ dundee wala waaye tamit mën a am luñ génnewaate tamit ñoom it azaka muur koor ala kafayatihi yawmal iidi yaa ngi koy def nag ci bisu feet bi nag mooy bu ne tay la korite ci suba gi ba nga yeewoo bala bu jant bi fenkee rek bala ngay julli ji nag nga génne ko moo gën yenente nee na boo ko génnewul ba julli ji ba ñëw nag sarax lay doon waaw nee na ba gën nag boo yeewoo rek jublu ci nga génn ko boo paree nga daal di sangu dem julli ji nag ñu ne ala man tajibu zakatul fitr kan nag moo war ci mu génn azakay muuru koor mu ne tajibu zakatul fitr ala al muslimil xorri war na ci mu génne azakay muuru koor jullit bi nga xam ne gor la allazi tawafaraq ladayhi maa yajuzihi zakatu anhu wa an maa yeli amrahu zaidan ala quuti wa quuti awlaadihi kan moo war na mu génne azakay muuru koor ki nga xam ne kilifa la ci biir kër gi te muy dundal njaboot gi kooka la war ci moom mu génnee azaka muuru koor mi génnee ko boppam génneel ay njabootam génneel ay soxnaam wala génneel ñamuy dundal ñëpp surga yaag ñene ki kër nga xam ne yëpp moo leen dundal te amagun kàttanu pour génne kooka la charia wax moom moo war ci moom mu génne azakay muuru koor comme borom kër ci biir këram bu dee ñami yilif kenn amagu ci kàttanu génne moom mi leen yilif mooy leen di génneel ñoom ñëpp ba ci booy ba sax ba nga xam ne day liggéey ci këram moom moo ko war a génneel moo tax mu ne kuuku la wax ne adauhu saan min xamxi na joxe benn kilo ci
xam-xam mooy bele aw birri wala pepp yu wala yu meññe do saxiin aw kabeel moo xam xale la wala mag da leen koy génnal bu dee au Sénégal fii ñu nekk nag moom comme ceeb lañ ëpp lu ñu di mu génne kilo ceeb wala ñaari kilo am na ñu ne kilo am na ñu ne ñaari kilo mais yonente moom dana ne da ngay natt sa ñaari loxo yi ba mu fees nga teg defaat ba mu mëkk rek maanaam sa loxo boo ko taxaw bu jom waaye day tolloo day maas nga sotti defaat ni sotti muy ñaar nga joxe ko muy benn bopp nga def ko noonu nga xool ñaata bopp nga am nga nattee ko noonu sa wi mooy saa bi yonente bi doon nattee mooy boo defee sa loxo yi nga xam ne koo xam ne ay loxo mu guddul ba ëpp waaye gàttut nga def nii natt ba mat benn defaat ñaar muy kilo muy ñaari kilo presque nga daal di ko joxe loola mooy nga defal ko bopp bu ne nag yaa xam nombre bopp yi nga am nga calculer ko moo tax mu ne da nga koy jox góor ak jaam jigéen ñi ñëpp da nga leen di génn xurran aw mamluk wala ki nga xam ne si yow la nekk sa jaam la ñëpp ganiyin aw faqiir nee na ki am ak ki ñàkk ñëpp dañu war a génne azakay bu ñu tuddee muuru koor maa ganaytu fa yazakkihi llahu bu dee aji koomal ki yonente nee na bu génnee azaka na xam ne azaka boobu mu génne dafay gën a sellal alalam mu ne amal faqiru kam fa yariduhu llaha alayhi akthara mimma yu'ta bu dee faqir bi moo génne moom it na xam ne lim génne lu ne rek yàlla dina ko remplacer wa ma anfaqtu min shay fa huwa yukhlifuhu inda allah yàlla ne lépp loo xam ne génne ngeen ko joxe ko li wajhi llahi xaalis nee na dinaa leen ko remplacer lu ëpp li ngeen ma joxe kon kenn du ci perte ki am ke ku ñàkk ki yëpp ci am kenn ku ne am na lu azaka boobu di jëriñ ci yow ñu ne waxtu wujubiha kañ la war nag ñu génne azaka boobu ñu tuddee muurum koor mu ne tajibu bi tuluu'il fajri yawma iidil fitri mu ne war na nag ñu génne azaka muuru koor boobu ci bisu julli gi bu jant bi fenkee rek nga commencé génne ko bala ngay dem ci jullikaay ba kenn ku nekk lam ca moom nga jox ko te mooy innamal lil fuqaraa yi masaakin kenn ku ne nga jox ko lam yelloog moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne fardu zakatul fitri min ramadan mu ne farata la ci ñu génne zakatul fitri mooy muurum koor ci ban weer mu ne ci weeru bi ñu tuddee ramadan mooy weeru koor ndax farata la ci moom mu génne ko mu ne wal fitru min ramadan la yakunu illa bi ghurubi shamsi axiru yawmi min ramadan mu ne génne gi nag kañ ñu ngi ko war a def nag ci fan bi mujj ci weeru koor bu ñu xasee dog nag ba jëm bés set ñu ne ba ñenn ñi borom xam-xam yi dañ ne bu ñu dogee rek ci dernier jour bi maanaam 29e jour wala 30e jour bi bu ñu dogee rek mën nañ koo génne am ñu koy génne ci guddi gi am ñoo xam ne ñu bàyyi ba xëy ba jant bi fenk ñu doog koo génne waaye boo ci def rek boobu dana baax li kii kay mooy comme jamono bi nga commencé nga génne heure yi ci fukki mujj nga déedéet bi gën mooy dernier jour bi bu ñu dogee rek nga génne ko wala bu jant bi fenkee nga génne ko bala ngay julli ji loolu la sallallahu alayhi wa sallam wax moo tax mun a farata la mu ne waxtu adaahi kañ lañ koy joxe nag yustahabu ixraaju qabla salaatil iid mu ne nag sopp nañ ci nag ginnaaw dernier jour ba nga dogee ba bàyyi jant bi soo bala ngay julli ji daal na nga ko génne nañ koy génne bala ñuy dem jullikaay ba mooy azaka muuru koor bu wa yukrahu taqiluhu baada salaati ila axiru yawmi awali wa yuhramu taqiluhu anil yawmi awali mu ne sib nañ ko nag nga yéex koo def ba bañ dugg nag ca bisu julli ga ba julli ji loolu leen koy sib dañoo sib nun nga def ko nga koy defee noonu dañuy bëgg rek nga teel ko joxe bu dee mu ngi ci yow ci bis bi nga dogee dernier bis bi wala boo xëyee bala ngay julli ji sa jullikaay bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loola mooy gën ci aji ki génne azaka muuru koor mu teel koo joxe seeni borom ca bis ba balay julli ji mu ne qadrul waajibu fi zakatil fitri nag ñaata mooy war ci moom yajibu ala kulli mukallifi an yaxruja an nafsi maanaam kan moo war ci moom nga génneel ko azakay muuru koor wala kan moo war ci moom mu génnee azakay muuru koor boppam mu ne yajibu ala kulli mukallaf war na bépp koo xam ne dafa majeur muy génneel boppam nag bu dee am na ko mu koy génneel bu dee amu ko nag ka koy yilif génneel ko waaye nit moom bu xasee majeur ci charia dana la war na ci moom mu génneel boppam azakay muuru koor bu dee nag dem na ba xam ne mu amu ko te xam na ne charia moo tax charia xam na ne kii amu ko bu boobaa nag ka koy dundal moo koy génneel azakay muuru koor moo tax mu ne ala nafsi wa aman yauluhu wa yali amrahu li kulli wahidin saan ne képp koo xam ne yaa yor ay mbiram muy dox sa responsabilité yaa ko yilif
kooko sharia da lay wax yaa ko war a génneel li ñu tuddee azakay muuru koor mu jox ko seeni borom sallallahu alayhi wa sallam ne noxriju zakatul fitri an kulli sagirin wa kabirin xarrin wa mamlukin saan min a taami yonente nee na képp kenn ku nekk si ñun war nañ ñu génne li ñu tuddee azakay muuru koor ci xale wala mag gor wala jaam mu génneel ko saan mooy benn kilo wala ñaari kilo boog mina taami ci ñam ba nga xam ne waa dëkk ba ñu ngi koy dunde aw saan mina shaari wala mu génneel ko ndab kilo wala ñaari kilo boog ci dugub aw saan minal tamri wala mu génneel ko ñaari kilo ci tàndarma aw saan minal zeyn zabib boobu olive la boo xam ne fa leen lay sax yu yëpp xeetu loo xam ne bi dee dëkk ba dëkk réew mooma loolu la ñu ëpp lu ñu dunde loolu la ñuy génne ci ñaari kilo ba gën ñaari kilo wala kilo rek ñenn dañ na kilo ñenn ñaari kilo waaye li gën daal nga gën kaa matal def ko ñaari kilo rek moo gën a mat bu ëppee muy sarax mu ne ixraajuhu nag qiimatu fiha mu ne liñ xiima pour ñu génne ko mu ne jawaazu dafa dagan nag ixraaju qiimatu saati min al xamxi nga génne kilo wala ñaari kilo ci bele wala dugub wala tàndarma wala li ñu tuddee weccit boroom xam-xam yi wax nañ ci loolu li noq di nafi lil fuqaraa yi ngir mu mën a jëriñ ñi nga xam ne ñooy seeni borom ñu mën ci utiliser wu makaanu adaahu place yi ñu koy joxee nag fañ yu addil al mukallaf an nafsi wa aman yaawlihi wa yatawalli képp koo xam ne nag yaa ko yilif sharia daf lay wax ne yow yaa koy war a génneel nag lu ñu tuddee azakay muuru koor kii nekk sa responsabilité sa soxna sa doom sa mbindaan ñëpp nga xam ne ci biir kër gi sa dépense la ñuy dundee yonent nee na ñooñ ñëpp yaa leen yoreel azaka muuru koor yaa leen ko war a génneel moo tax ñii ñëpp da nga leen war a génneel azakay muuru koor moo tax sallallahu alayhi wasallam nag wax ne na farata la ci azakay muuru koor ñu génne ko kenn ku nekk ndax dafa la nekk loo xam ne dafay teel dafay sellal suñu woor tax yàlla nangu ko wax na la li gën nag nga génne ko azaka muuru koor booba mooy la ëpp ci waa dëkk ba la ñu dundee bu dee ceeb ngeen dundee moo ëpp loola lañ war a génne azaka muuru koor nattukaay yonente bu dee ama ko nga jël sa ñaari loxo yi bu mu gudd mu ëpp bu mu fees ba jomp mooy na yem ba mëkk bu maasee rek nga def benn defaat ñaar boobu bu ne nga defal ko noonu nga génne ko joxe ko subhanahu wa taala nee na innama sadaqatu lil fuqarai wal masakin wal amilina alayhi wal muallafati al qulub wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wabni sabil ñii ñëpp mën nga leen a jox azakay muuru koor ndax sarax la boo xam ne ki ñàkk miskin beeg faxil beeg amil beeg muallaf bi xulub beeg riqab bi wal gharimina fi sabilillahi wabni sabil ñuy ñëpp azaka bi war na ci ñoom ndax mu ñooy seen yëf la ñoom ñoo ko moom waaye azaka muuru koor daal mu wàccul kenn yonente nee na ñëpp ñoo ko war a génne ama yi ñu koy génne nag am na ñuy joxe xaalis waaye xaalis moom nga joxe ñam ba ngeen di dundee moo ëpp solo foofu moo gënit te moom la yonente digle sallallahu alayhi wasallam yonente nee na azakay muuru koor kat na ngeen di ko génne bala ngeen nit ñee génne di dem ci julli ji ma ne booba moo gën ibnu amr yu addi qabla dhalika al yawm wal yawmayni mu ne am na koo xam ne daana ko génne avant bés bi wala ñaari fan yooyu yëpp ñenn ñi d'accord nañ ci waaye ba gën daal moom nga bàyyi ba jour ba wala soo dernier jour bi boo dogee ci guddi gi wala ci bésat bi nga génne ko booba moo gën fuuf ñu ci ëpp ñu leen ëpp luñ d'accord waaye yonente sallallahu alayhi wasallam nee na azaka la boo xam ne mooy sellal suñu jaamu yàlla kon mbokk yi nañ bàyyi xel azakay muuru koor bu bañ a jublu ci yëfi géyeen yeeg sekkeen yi rek te mooy wari gaag yeeg yee sa ànd am na solo de waaye nag lii yéwénal sa koor nga bàyyi ci xel boo xamul nga dem laaj comme ni ko yàlla waxe fasalu ahla zikr in kuntum la taalamun nga génne azaka boobu xamal na yow mbokk mi ñu seetaan bépp bopp képp koo xam ne yaa ko yilif sa soxna sa doom sa yaay sa papa ñu ñëpp nga xam ne yaa yor seen responsabilité yaa leen war a génneel li ñu tuddee azaka muuru koor te mooy bopp bu ne nga nattal ko ñaari kilo jëm joxe ci ko alfuqara wal masakin mën nga koo def ci dernier fanu weeru koor boo dogee ci guddi gi wala boo xëyee balaa jant bee bu jant fenkee bala ngay julli ji nga génneel leen ko kenn ku ne nga jox ko ndax wi wooram yëwan loolu nag mooy azakay muuru koor mbokk yi dafa mel ni foofu lañ yem ak yéen ba beneen jëmmi jamono incha allah lépp lu jub rek ñu xam ne ci mbaaxu borom bi subhanahu wa taala la li dëng ñu xam ne ku doon jottali moom ma tut in uridu illa islahan mastataatum
wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu